Ibrahima Mbacke mooy turam kenn du ko joor. Serigne Mbacke Soxna Anne Mbacke mi ngi feeñ jamono atum 1316 de l'hégire dëppoo ak ati tubaab 1898 ca Mbacke Kajoor waajuram wu góor mooy Serigne Mbacke Kajoor waajuram wu jigéen di Soxna Anne Diop. Serigne Touba moo ko dalal alxuraan ginnaaw bi mu jébbal ko Maam Cerno Borom Daaru nekk na fa ab diir ci la ko Maam Cerno jox Serigne Ibrahima Silla ngir mu wéyal fa am njàngam. ginnaaw loolu Serigne bi dafa jëlaat Serigne Mbacke Soxna Anne jox ko Serigne Ndam Abdourahmane Lo ngir mu jàngal ko xam-xam fa la nekk ba mujj géeju lool ci xam-xam. Serigne Mbacke Soxna Anne nekkoon boroom xam-xam bu mag amuk taalibe bëgg Serigne bi lool te doyloo ko. Serigne bi tamit fonkoon ko lool ba tax na mu boole woon ko ci fukki nit ak ñaar yi mu tànnoon ca njaareem Jurbel ñu ko daan jàngal kaamil. ba tey Serigne bi muy waaj a ñibbi Tuuba boole woon na ko ci fanweeri nit ak ñaar yi mu fa yabaloon ngir ñu nekk fa di jàng alxuraan ak di def ay dog. Serigne Mbacke Soxna Anne mi ngi génn àdduna gaawu ñaar fukki fan ak ñett ci weeru safar 1392 de l'hégire dëppoo ak atum tubaab samedi 8 avril 1972 ca Touba ñu denc ko ci armeel yu njëkk yi. yal na yàlla dolli ay leeram te tas ñu ci barkeem ci barkeb Serigne Touba.